fàttali rek tey activité bi ñu dajale benn activité boo xam ne c'est initiative chef de service départemental action sociale bi bi la en fait dans le cadre du CDPE de Nioro dans le cadre d'un projet le projet RAP bi nga xam ne plan moo koy dawal fii ñoo amoon un certain nombre de choses maanaam ay fournitures scolaires en tant que chef de service action sociale léegi monsieur Dieye itam tànnoon ñun ONG Symbiose en tant que point focal ne nañu seet ñan ñoo ko war a gën a mën a yelloo ñun comme depuis ay at ñi ngi liggéey association des enfants ñun tam joxoon association bi ñoom nañu seet seen biir ñan ñoo ko war a mën a yelloo ci loolu tam ñoom ci lañ defoon benn travail d'enquête seen biir seen membre yi seet ñan ñoo xam ne war nañu am problème fourniture scolaire ci loolu nag ñu defoon benn enquête bu ndaw loolu war na man ay ñaari weer ñetti weer ci ginnaaw léegi ci loolu nag moo tax ñu tànn ñii boo leen jébal tey ji nag fourniture yi photocroix bi daal idée bi daal tey loolu la woon daal ay fourniture scolaire yu jóge fële ci CDPE Nioro ak plan RAP moom lañ doon war a jébal tey ji ay commissaire quoi léegi xam naa may bàyyi Dieye mu wax ci ñaari baat avant ñuy jox fan ko bénéficiaires yi seen loo yi quoi ok voilà asalaamaaleykum wa rahmatulah. di leen yéen ñëpp merci beaucoup directeur di wax ni man la Mamadou Dieye chef de service départemental action sociale bu Nioro tey nag ni ko directeur waxee dañ fi ñëwoon liggéey ak ONG Symbiose bi nga xam ni yàgg nañ jokkaloo ak moom ci lu bëri ci wàllu jàppale ak wàllu dimbale ñu jëm ci askan bi tey nag li ñu fi dajale mooy jeune enfant travail yi nga xam ni dañoo jàpp ni soxla nañ dimbal soxla nañ jàppale ngir ñu mën a continuer seen scolarité parce que ku leen jàppale ku leen gingoowul rek mën na am ay abandon ak ay déperdition ci loolu nag dans le cadre du CDPE de Nioro ñu jotoon ay lot de fourniture jëm ci sac jëm ci cahier jëm ci matériel géométrique jëm ci lu bëri ci loolu nag lañu liggéey ak ONG Symbiose ñu liggéey ak ñoom tamit l'association des jeunes enfants travailleurs ñu identifié ñi nga xam ni jàpp nañ ni ñoo gën a yelloo ñoo gën a soxla ñu nax leen ko jox tey di fàttali nag jox bi dañoo wër département de Nioro yëpp avec l'action sociale donc def nañ ciblage au niveau départemental te boobu ciblage boobu nag ñu ngi ko jaare d'une part ci IEF waxtaan ak moom mu jox ñu ay écoles yoo xam ni jàpp nañ ni tamit ñu koy soxla lañ ñu dem ci principaux yi ak chef d'établissement yi ñu jox ñu ay élèves ñoom ñu jox ñu seen liste ñëw jël si fourniture yi donc à travers tout le département muy les 15 communes de Nioro ñu boole ci ñi nga xam ne dañuy tuddee les indigents et les groupes vulnérables ñi nga xam ne ñun suñu bopp action sociale ñoo tàmm liggéey ak ñoom tàmm jëflante ak ñoom aussi ñoom ñu boole leen ci ba tey ñu nekk tey fii ci ONG Symbiose nekk ci rajo RIP FM ngir waxtaan ak directeur liggéey ak directeur ngir xale yi nga xam ni tey ñooñu fi dajale muy les jeunes enfants travailleurs war leen bëgg war leen jàppale ba li nga xam ni mooy liggéey bu ñu war a mën a def wala bàyyi école bi ñu war a mën a def lii nekk ci ndimbal ngir ñu fexe ba gën a nekkaat ci njàng mi gën a nekkaat ci utum xam-xam ndax nag xam nañ ni lu mu metti metti xale moom jàng rek la war a def xale moom place am mooy école donc ñun loolu mooy suñu mission parce que protection de l'enfant la ñu wax voilà comité départemental de protection de l'enfant ñun ñu ci ay acteurs yoo xam ni acteurs clés lañu Symbiose bii di point focal société civile donc ci lëkkaloo boobu tey du première fois rek mais ci lëkkaloo boobu lañ nekk donc c'est un processus c'est une continuité voilà tey def nañ lii njëkkoon nañ def leneen incha allah dañ ko nañ def leneen voilà ci lancé boobu daal lañ nekk di gërëm aussi partenaire du plan international di gërëm suñu kilifa yëpp voilà di sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm aussi ñi nga xam ñoo récipiendaires yi parce que war nañ leen ñu ñëw bàyyi seen yitte yëpp ñu leen di sant di leen gërëm merci beaucoup. kon rek on va procéder symboliquement rek jox leen. voilà à la remise waaw.